TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gondeten golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gondeten sayamin fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men fulɓe TV wari to men fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men fulɓe TV wari to men fulɓe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men fulɓe TV wari to men golle fulɓe TV teddino yiiti natawa men golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV alhamdulillah dindin hakkilima dina naya ce kolon aya fo kolon a ba ñorolo aya buge ñorolo aya babudi ñorolo besura Fulani Alfani be ñokondona Fulani Alfani David Baji ani Imam Jammeh Ndeysaan Jammeh Moussa Fulani be ñokondona Oncle Touré ani Mr Koli Ndeysaan Fulani Alfani bo Baji ya fo bari ndewoti Fulani ala CEO Amset ani Deputy CEO alhamdulillah Nanya Fulani be dunna ni ko si Ajuran ko kara puno ni nolu por mo ko na me ora ko bar puno ma Thank you very much Mashallah Alfani Jantara Lila ñu xam ci jokkom bokk lila ñu xam ci rafetal dekkando lila ñu xam ci liggéey réew Yepele nañ waaw ndax yow daal nga dem sur le balcon de dëgg la ngi dama toñaati ina tan do so la dimo kaw na toñaati loolu ñoo fi la be place au tala fi la be sila na kansulo no ñokon na mo na ne kansulo ma soirée leti Ndeysaan ka folo ben ne jere mo manje ñim begoto ñing alfa yeye dawda balo na ko kamala be min kala be Imam Jammeh ku mandila na ay na ay duwa ka foye ay duwa ku ma de isa Amin ya rabbal alamin ya imam amin ya imam ñin nak Imam Jammeh di talinding la imam ratibo kanyam wala amin Imam ratibo talinding Imam Jammeh kon jerejef amin ya rabbal alamin wala say be min kala rek be national anthem tala pour mobe be dami okay ikamin fonye bayri ndol region fla wala bijang ninga mosodo mi yalon ko ase duwa kenye no ning Christianity la pura fane nanang na diala fane se duwa ke mole ninga mo kilin sodo jang bismillah sitori bae dom je akan musala Lord God we give you thanks we pray in the Father's prayer in the
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. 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 Yalla ñaani. After the count of 3, mo be se wuli the national anthem tan. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Di nuyu suñu mbokk yépp. Waaye di noot di nuyu suñu alkali bi ak elders ki fi toog. Ka bari ma be dal be kontong tanen di noto ka bo alkali bari wa fali ma me bala. Comme niñ ko xamee rek li ñu teg fii tey mooy inauguration yi hospital ak clinique bi nga xam ne Councillor Baboucarr Mansali ak partner Sami digoon nañ ko waa Talinding North tey ñu ngi deliver one of his campaign promises bokkoon na si mooy high school bi boobu tamit foo leen toog nii soo leen bàyyee xel si gannaaw fa leen am na yenn building suñu fa samba incha allah xam naa next time ñuy oote dina nekk inauguration yi high school bi waaye tey hospital bi moo tax ñu oote so balaa maa dem any further gox boo dem dafa am kilifa dinaa oo alkaali mu def welcoming remarks yi then ñu dugal si programme bi proper alkaali bismillah. bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin be wosi okela jandi bedina programme o kono proper Nena ki jare kadu bi ki moy honorable Bo Baji nena sante Yalla subhanahu wa ta'ala nena bala mi dugg ci waxtaan dana am lu mo jankuwante kon alhamdulillah mbokk yi nañ ko déglu manna alifa ba do soto mi yalla ko abe ñu wodole kam abe council of elders kono nena am nañ fi suñu kilifa bu mag mi nga xamantene dafa bokk ci council of elders te ci ward bi la dëkk adum ñi wodo jang abe kala farin atele la te ward bi ci mom lañ ko dénk adu ñindo ko kabrabe commencé la amabe tale te liggéey bi bi ko tambalé mom téwé na ci bare afele jannindo ko be banna alayata nena kon bala liggéey bi mat alhamdulillah Yalla momé ne ko to me dani rokela tabo honorable la kata mayor la deputy mayor ani alfan mimbi jang pour avec simbe dani rokela 1 minute silence ala horomo kama anala ta aduwa ifo ala seyam fakay asayo malkiyama tiyaay nena di nok sakku ñaan ci mbolo mi ci nga xamantene moy suñu kilifa Yalla momé na ko ñu def ko silence 1 minute bu ko defé ñu ñaanal ko Yalla yërem ko xare ko ci ajana ala bar kon jere ngeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullah be Lord Mayor Kontona nena mu ngi nuyu Lord Mayor be national honorable member National Assembly honorable member Suleiman
Jammeh mba kontonna nee na di nuyuwaat suñu député bu mag si honorable member honorable Souleymane Jammeh Bundu mu ngi ko gërëm di ko sant. be honorable councilor kontonna MNC Jam Mansali nee na di nuyuwaat honorable councilor Baboucar Mansal mi nga xamante ne moo waral ndaje bi. be deputy mayor kontonna ni CO KMC Mil Bijang e kontonna di nuyuwaat député mayor ak CEO ñi nga xamante ne ñoo jógee KMC ñu ngi fii ci jotaay bi. mbe alfal kontonna min maɓe ta jang talinding alfal council of elders mbe kontonna di nuyuwaat kilifa yi ñi nga xamante ne ñoo ñu feetoo ci wàllu kilifa teef ci elders council ci Talinding mu ngi leen di sant di leen gërëm. mbe imamol kontonna mil bijang aning executive hall mil be APRC nee na di nuyuwaat imam yi ak executive mi nga xamante ne ñoo nekk ñi fii ci wàllu APRC. mbe development partner sol fenkala mbiɗe ñin clinique o doku talindin to yala Francisco anala timu am be bisimilahi la nee na Francisco ñu ngi lay gërëm di la sant ñoom ñi nga xamante ne ñooy suñu partenaire ba ñu mën a am clinique bu mel ni fii Talinding. mbe staffol kontonna mil be ñin karambul sabol to mil bijang be kontonna kaboyla alifal la mil bade ta jam ñu ngi leen di gërëm di leen sant si tuur seen kilifa yi surtout ñi nga xamante ne ñoo jógee ci ñetti school yi nga xamante ne ñoo nekk ci suñu béréb bi fii. mbe APRC executive kontonna mil naata jam di nuyuwaat executive members yi nga xamante ne waaye APRC surtout ñi nekk ci ñun fii tey. mbata mbindila borikulla mi mu deputy pati lingati mu ne di ko teg ci loxo bi nga xamante ne mooy honorable Borkoli mi nga xamante ne mooy deputy party leader. ba wokola mbe mobilize ni na mimbe APRC gannaaw loolu di nuyuwaat mobilize mi nga xamante ne moo ñu nekk ci APRC. wokola mbe badingol be konton na alifal min be nata ma be bi lungola be konton na be tentula be jayla gannaaw loolu mu ngi leen di gërëm di leen sant surtout mbokk yi ak dëkkandoo ak jigéen ñaale ñi nga xamante ne ñoo bàyyi seen soxla ñëw teewee ñu fii tey. bi mbe akatañe kontaan ku baleti nee na tey nekk na bés mbégte ci moom. katun ko wati jang talindi ñinku mbola talindi not mammi soto bi ngole soto nee na lu yàgg Talinding yàgg nañ ko jooyatu bi nga xamante ne moom la ñu am fii tey loolu ñu ko yàgg joytu amuñu ko. bi ala yewle simma tey alhamdulilah dogal yàlla àgg na ci loolu tamit. wo sababu keta jumaleti wala mansaleti mu ne kon sabab boobu kooku mooy kan mooy Baboucar Mansali. adu ñin keta fenneti mi yalon ko ay promission le di wato min naɓe campagne wala te lii bokk na ko ñi nga xamante ne promise ci biir campagne li bokk na ci yooyu. woto bi nanata aya di talini namba entulamba jeyla anala development partners kon Baboucar Mansal ñu ngi lay gërëm di la sant yaag sa development partners yi tey li nga xamante ne yàgg nañ ko jooytu te da nga ñu dikk yàlla motal na ko tey. jata kendi amu fenneti mi yalon kon solatalan na community kono nee na wergu yaram yëf la yoo xamante ne soxla nañ ko ci suñu biir. fo sanji jama mba ñin nanna ñin community kono ma sotono ati yu bëri ñu ngi ko soxla mënuñu ko am ci suñu biir. bare bi tariko yatandile ko bi ntol finance wotale waaye tey te wone nañ ne tey tamit bés mbégte la ci ñun. woto ni futata bi ñol lungola kon suñu àggee tey. mbe moɓe kon ɗon kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. min nata maɓe nañin programme ola ñi ñëw teewee ñu fii suñu programme. kaje ko ñin programme o a keta fenti mi yalon ko a kummayata di ko gisee ni programme bi lu am fulla ak fayda la. aɗum ɓe talindin ɓe tentulan ɓe jeyla ila fintola te waatale ni yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. seen ngeen di génne bu rafet ñëw fii tey. kana maɓe nañin programme o ñëw teewee ñu fii suñu programme. woto na miro minti anin na jeeɗo o kon li nga xamante ne mooy bokkat si suñu xalaat ak suñu gis-gis. wolo ñin kan ala leadership nga apprécier le mooy ne suñu councilor maanaam kilifa teefam bi nangu nañ ko. aɗum ŋaajile ko a yatandile te gis nañ ko tamit wone nañ ci loolu. woto mba tandila talindin kolla ko ñin facilité min mbijan tolleta kon ñu ngi wone waa Talinding ne kon alhamdulillah facilité bi ñun ñoo ko moom. samuta kon tolletam nañ ko foog ne ñun ñoo ko moom. nkana
nasala mu ne ko buñ ko sàggane nag ala seniya mu ne set béréb bi nu mu setee ala tanko ak kaaraange yam wo ñanta kelen tol bela mu responsibility ne kon loolu dafa war a nekk suñu responsabilité ñun woto wo kam mu ne kon si kaw loolu mbe wasiro kila mu ne kon alhamdulilah ñu ngi beesalaat suñu jànkuwante nag mbe tentiro kila ñu ngi ko gërëm honorable Mansali la honorable Mansali ka tandala ko di ko wone ne ñin karam ngol min bijam mu ne school si nga xamante ñoo fi nekk nii ka bo janne ta mu ne dañu fi jógee di dem kata jaaralo ñini banta dem wuti faju gi ci feneen waaye tey ta ngati je jannong yebu classroom ko ne dum kilini ko ko mu ne duñ dem fenn képp koo xamante ne yaram mam tawat na dafa jóge ci school ñëw dugg ci clinique ci disem saay ay murun karam ngo ko ko defee mu delluwaat ci classe woto mba tentu lamba je mu ne kon Baboucarr Mansali kon gàcce woto be galam mol be tentu lambe je la kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp adum be duwala te ñu ñaanal tamit miliye la fengo kije ñi nga xamante ne ñoo def fa seen alal keta development partners ñi nga xamante ne ñoo nekk development partners pour alasa asembo di la yal na yàlla may leen kattan ye ñing kenye ñoo ñami mu ne nit ñoo mën a defal lii ye ambulance o fanan kenye wo bu ñama ko defee ñu mën a ñoo provide ambulance isaje ñoom fii ko tamit ni suto emergency sotonda te da nga gis ne emergency su amee surtout guddi nsa mari bonnino janga samba Ko de- asatara patate bu ko tarra defee dinañ transfer patient yi fekk du ñu am benn coono woto mbo dani la mu ne kon ñu ngi ñaan loolu mbe mobe tentula mbe mobe jeyla ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp min nata mabe jang ñi ñëw teewee ci jotaay bi fii kabo dinkiral to dalee ko ci béréb yu bëri nga kalamuta ko alikalol ning alfa dol bi janne miliya lon ko ibotana dula jangol to wala badingol mbe sabatiri jam nee na yëg nañ ne am na alikaali ak imaam yi wala kilifa yi nga xamante ne dañoo jógee béréb bu sori ak surtout ñi nga xamante ñoo dëkk ak ñun fii woto ibu ñaabi je mu ne kon seen teranga ngo woto mba fole mbele den kon ñu ngi tañina leen wax ne lii moom ñun ñoo sa bopp ibu ñaabi je mu ne seen teranga ngo wo kambe mabe dal be ten kon tura kon ci be kaw loolu mu jayla ngi leen di gërëm di leen sant ba fala alni bara mu ne kon mu ngi la wax ne kon ala jërëjëf baraka almani ñangosi ala allahumma sa amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin Haji Sora baraka baraka We would like to read a brief partnership that we've had with Sir Himano over the years. Since 2020, Talinding North Ward Development Committee and Sir Himano had a very strong partnership, which led to Mr. Francisco and his NGO supporting Talinding North, but not only Talinding North, all the way to outside the borders of Talinding North, down to Fonyi in Batabat, Kantoro, where they supported a hospital with hospital beds, protective gears, and other hospital equipment. But this support did not only stop at Batabat, Kantoro. Comme ni olof yi di wax, ndox du jéggi pax. Our next door neighbors, Talinding South, also benefited similarly. Joshua as well, their councillors are here, they will attest to that. Bundung Batanal as well, Fajikunda, Ndemban, Serekunda major and minor hospitals as well. But this support did not only stop at the health sector, but also into education. He has also supported with school materials, such as tables, chairs, chalkboards, books, pencils, and other materials. But yet still, it did not stop there. He has also brought clothing materials to the needy in the Gambia. Also, he has redeveloped 2 schools. One in Talinding North, Bisambu Nursery School. The people of Talinding North will attest to that. He did not stop at the conventional schools. Just recently, they inaugurated a school all the way in Madiana, outside Talinding North again. And this time, it was an Arabic school. Wow. An Arabic school
that was corrugated all round. Today is a modern building, thanks to Councillor Babukar Mansali and his partners. Today we are inaugurating this clinic thanks to their partnership. We say gracias to Ser Humano, we say gracias to Francisco, Rocio, and Don Camelo. Gracias to you all. I'd like to invite Mr. Francisco on behalf of Ser Humano to come and give a statement. Thank you. Today, my team and me, we are very proud to be here. I'm very proud the authority is here. I say thank you very much to the mayor, to the alcalde, to the general director of the health, to the imam, to every people. I feel very happy and very proud. Thank you. Of course, to Mr. Babakar Mansali, the consul of Talentin North. We work in Gambia now for 30 years. 32 years, 1994. Wow. But no stop. Thank you. Because what we see here is big heart. And now we see hope, hope, and hope. I come to say now, this is my house, this is my home. Wow, thank you. Really, you know, my NGO, me, we are from Spain. We help all of the world. But here is the first country where I feel the best. Then thank you very much to every people. Thank you. Thank you for the communication, come here, the newspaper, the television, because all of Gambia now see how is Talentin North. See what I said before, the heart. See the community. About the project, in 30 years, we helped to many clinics, hospitals, schools, people, village, borehole, everything. And no stop. Now today we feel again very, very proud about the medical center. This medical center is very necessary here because now Talentin North don't need to go other place. Have the clinical center here, near. Yeah? Okay, thank you. I finish to say that this year we have 4 projects more. But I don't say what. You see, that is the important. You see. Thank you. Thank you very much, authority. Thank you very much, every people. yu bari mu ne waaye depuis 1994 mu ne mu ngi ñëw Gambia fii di def ay projet yu bari mu ne waaye definitely kontaan na pour liggéey ak di right honorable Councillor Babukar Mansali mu ne kon moom dafa nduroo ni léegi waa fii la kon definitely Francisco, thank you very much. Why we also want to acknowledge suñ yeneen because Babukar ñëpp xam nañ ne politicien la te dafa am political parties yu invite kon tey the UDP are here ñu ngi jaajëfal képp koo xam ne UDP nga jógee yaa ngi ci ndaje bi fii invite nañ di GDC waaye Mama Kandeh mënut a ñëw waaye Jabara mu ngi si jotaay bi fii kon monday ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax a baax di ruling party di NPP invite nañ leen waaye seen chairman bi di Moussa Damfa moom moo ñëw represent jotaay bi fii kon Moussa yow ak sa nit ñi yëpp ñu ngi leen a jaajëfal ak di other parties yi ñëpp ñu fi nekk inshallah Moussa ñu continuer programme. Thank you very much, Sir Himano. Waaye comme ñu ne góor du faate démba dañ am suñ partenaire boo xam ne mu ngi suñ biir tey depuis bi moo nekk Councillor la jàppale Talentin North depuis bi mu nekk Councillor la jàppale rakam muy Babukar Mansali kii nekk na Councillor boo xam ne bi mu nekkee Councillor Babukar daf na si moom la bugg a roy te foog naa tey roy na si ay tànkaam ba mun naa doxal boppam si liggéeyam bu rafet
dem be waa Bundung óolu ko ñu def ko seen National Assembly member muy honorable Souleymane Jammeh foos ñaari pompe yi nga xam ne Baboucarr Mansali def na ko Talinding North honorable Souleymane Jammeh ak friends ami muy musical friends of the Gambia under the leadership of Diane ñoo ko sponsor woon waa Talinding North tey gaay ngi nii fii ànd si ak Souleymane ak beneen surprise bi nga xam ne mu daf ko ici pour njën sa ko waaw Souleymane Jammeh ak waa musical friends of the Gambia we say thank you very much so dinañu os honorable Souleymane Jammeh mu ñëw waxal ñu lum amal waa Talinding North ak Baboucarr Mansali sora Musa ne noko ya ka Jammeh Musa imama ñol man sayata ñimma kun kanjande yo assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mamo be konton honorable Souleymane Jammeh nena muy nuyu mbolo mi ñep ba imam konton na di nuyu wat imam Jammeh imam Aboubacar Jammeh ba alkali konton na di nuyu wat alkali Mr Badji lord mayor ba konton di nuyu wat lord mayor Talib Ahmed Ben Souda anim fangala kansulo ak suñu kansulo mak Baboucarr Mansali fangala kansulo Bundung 6 Johnson Fatou Joko mu ne Fatou Joko Ndiaye mi nga xamante ne kansulo Bundung 6 Johnson kansulo be ak kansulo yi fi nekk ñëpp Mr Francis Mr Francis greetings to you and God thank you very much mba CEO KMC mu ne CEO KMC na deputy party leader honorable Koli ba konton deputy party leader APRC Mr Bori Koli ni ngate konton ne suñ ko nuyoo rek political party mi be jange be mu ne kon nuyu nañ political party ñi fi nekk ñëpp nga lon ne ko Baboucarr Mansali te xam nañ ne Baboucarr Mansali ate tamu political party be le tamade mu ne Baboucarr Mansali political party yëpp ñoo ko moom andum bal tentulo wala te ñu ngi leen di sant loolu bal tentulo di leen gërëm ci loolu tamit politico mu ne politique is a choice or no mu ne mën nga am choice par mi mu choice wala lan mooy choice nafa mooy njëriñ ni moy nafa so mu ne ko am njëriñ rek ale tanano kon ngeen topp ko so kam bal tentulo mu ne kon ci kaw loolu ñu ngi leen sant bal jayla di leen gërëm na partner sol from musical friends of the Gambia mu ne partners mi nga xamante ne musical friends of the Gambia Damiana Van Vesin Vesin kon thank you welcome to the welcome to the Gambia and Talinding Ineka welcome different community this is a community yes when I was in Solo okay we had a training with them yes anything that I have in Bundung if at all is 50% okay I will take maybe 2 or 3% okay and share it. Wow, that's the purpose thank you and that's the spirit baraka yo wakang mu ne kon ci kaw loolu na mol min baby jam mu ne suñu nit ñi ñu fi nekk nag Talinding Alval baby mu ne kilifa télé ni ñu ngi leen di sant di leen gërëm because bi parce que tey ñanta tarala nu jande fay bank mu ne dafa war a nekk fii bi jotaay bi jeex bari fanan do ko le bambulu waaye moo tax mu ngi am ay liggéey janni mina jang balaa mu ñëw fii ka bonam project jibe wol ne le mu ngi jógee ci xool ci projet yi bari as far as the relationship between Bundung and waaye Talinding is comme ko concerned diggante Talinding ak Bundung mu Baboucarr Mansali do ko minke Baboucarr Mansali liggéey bu mu fi def ko moyata baake mu ne lu am fayda la clinique o mu ne ñoom fi clinique de contanta mu ne moom kontaan na ci Bundung gol waa contanta Bundung kontaan nañ ci anu ngalon ko Talinding ko le gana te xam contanta naa ne waa Talinding ñoo ko gën a bég bari waaye nag ala World Development Committee waaye World Development Committee am be tentula mu ne mu ngi leen di sant be di jayla leen gërëm bu baax nga jelo ko mu ne gis nañ ne our partnership mu ne seen mbokk la moyata baake mu ne lu am fayda la so wakang mu ne ci kaw loolu comme tol Bundung mu ne ñoom waa Bundung science we are working towards mu ne fu mu nekk ne ñoom ñu ngi liggéey ci tunde yi kaye ko korda o korda mam pompo so nga pompo diala waaw dëgg la mu ne di gis ne kër boo xamante ne amul pompe bu ko defee ñu def fa pompe science mbole do ko mu ne ñoom liggéey boobu dañu nekk so but because of Mansali la ñing waaye comme comme Mansali dafa o mbooloo mi tey say nga sardo tale mu ne kon alhamdulilah dafa jël boppam ninna partner mu ne ak partenaire aninna constituency development fund ak constituency development fund kan na do ko ke wala la mu ne loolu la mooy liggéey so nga pompo fula leta mu ne dafa jël ñaari pompe ba donate la Talinding North Ward waay yow dëgg la nee naa ñu ngi jëlee ñaari pompe ci Bundung di ko indi Talinding North Ward di ñëw donit loolu baraka andum ba dila le bi te tey lañ ko joxe
Councilor la. Councilor. Ay tajo soba. Bu ko defee elek mu dem fay. Nafta te follow la pompole dum. Mu ne dafa bëgg moom boppam bu njëkk nag. Moom tamit bosam mu mujjee. So kan. waaye kon nag. Nimbo daje faran. Gannaaw loolu. Ñing clinique la kuwo kan. Mu ne ci mbir clinique. Anin talinding ko la alfa alla kuwo kama. Ak mbiri talinding. Ko kontaan la kuwo la. Mu ne moom dafay kontaan seen mbir. Wala de nga sola light fula faranta. Waay yow. Donation mu ne loolu moo tax muy indi ñaari soxla daay tamit ñëw donit ka di yàlla di ko joxe anu ni mbodo je ne gannaaw loolu ni clinique ko tamata clinique su doxee ko kudol fana jibi mu ne dinañ xoolal yeneen bare Mr. Camara bi janne waaye Mr. Camara mu ngi fii the clinic is here mu ne clinique mu ngi nii for the community mu ne ci mbooloo yi and definitely I know the ministry mu ne xam na ne ministry definitely partner with the community community mu ne dinañ ca bokkaloo please we feeling mu ne kon ñu ngi leen ñaan for you to support this bu ko defee ngeen bàyyi ñu xel ci clinique it's a community initiative project parce que da nga gis ne community ñoo ko for that being the case mu ne ci kaw loolu not wasting any more time okay thank you I will call Damiana. Damiana, yes. And call Councilor Mansale. Councilor Mansale. To come and receive this. Welcome. The first invoice is for Talindi North. Okay. And this one is about $17,050. Wow. So this one is going to, yes. Thank you. Babukar Mansale. Albunokosi, Tajulenko. Ali Sola Light on Nadi. Kale Sola Light on Nadi. Thank you. Okay. So the second invoice. Okay. Is also Talindi North. Okay. Yes, yes, $11,000. Okay. This one also is a water tap. Okay. For the people of Talindi North. Thank you. Baraka Honorable. Baraka. Tajulenko. So Nimbodaje. Wow, the solar lights are here. Maybe I solar lights like you have very amnenko. Ako ñun fana mo solar light tolde me yalla ko ya sotole. You feel na ni bis. War nañ ci mëna jël tuuti joxe ko. O ya kala mo tako porka dantanta ka di bari mun fana lu jam. Waye heb na ko de. Ako bara ju tala nak. Waye fokk na jëriñ bu mo am. Ako bara mira nafa men soto. Lolu reena. Ako mu nafa balé. Bes bu nekk dina ta. Ako karu lolu abe manale. So li yet nak ako to ñimbe Councilor Mansale ak nit yi Talindi ani Talindi modu ñoo sabab li ako wala ñimbe sababu waaw te dañ bëgg ñu wone politique boo xam ne ni ako lafta nga itan doke politique ko me yalo bu nit di def lu baax ni mobe ku be do kera fu mun di jóge abara dawda dañ ko embrace ali ngaw mari mako buy wax ne ni kana foko ate bo politique parti carle lu baax na ko ken doke loko fulan kana o foko kan buñ defee loolu kana horma ke o ko hani dañoo des ci gannaaw ako nimbe o ko awto be seyda ko mare Gambia luñ bëgga Gambia lafta menna doom yu réew yu baax wala mo banku di kendo di doom yu réew yooyu nu banko e momen tamana ñëpp ak ci political party ako mobe be politique parti yolle to waaye ku ci feeñ bari momo framansata muy njëriñ andu nafa bala support them ali ngaw mari support mooy njëriñu réew wala mo banko nafa mooy njëriñu askan wala mo nafati banko ka mooy njëriñu nguur bi wala mo masakunda fana nafa so on that note ako do nabo nyama Lord Mayor with your permission ako do with your permission now this is the little gift yes I have okay for the people of Talindi North. Thank you. Because we had a training program. Okay. And I'm still trying to strengthen to maintain that training program. Thank you. It's happening even at the level of the imams, the alkarus, the elders of Bunda and Talindi. Yes. So on that note, Damiana, musical friends of the Gambia, thank you for everything. All the councillors, I'm saying thank you to all of you. Thank you. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Thank you very much, Honorable Suleiman Jammeh. Waa Talindi North xam ngeen ne lii du jël benn yoon honorable di def lii so su ko defee du ñu beeta after honorable dina bëgg a invite Mr. Modou Lamine Badji admin secretary of the APRC comme que ñum ñi xam nañ ne Baboucarr si parti la jógee muy APRC kon welcome Mr. Badji Badji ya baraka bage Lord Mayor te mo yansi sikir ne jayi
The Lord Mayor of Kanifing Municipal Council, Talib Ahmed Bensouda. I contended Nyani Madi, Lord Mayor of KMC, Talib Ahmed Bensouda. Deputy Mayor, the new CEO, and all the councillors of KMC. I contended Nyani Madi, Deputy Mayor and CEO, and in Councilor of KMC, Minbe Mabeta. Honorable Body, LSB Police, Mokonio, Paper Political Party Bufineka, Mangla News Tour at Santa. Akoto, Mr. Honorable Bori Koli, Nayo Tentudrom, Ayoja Yamutako, I political party Mabel and Bacon Donaja, KJ. Mangenu Alkali, Talindingbi and Alkali, Ibo Town, Igaham City time. I contended Nyani Madi, Talinding Alcalola, and Ibo Town Alcalo, Kebetentu. Bepa Kilifa Bufineka, Bepa Imam Bufineka, Bepa political player Bufineka, Bangla News Tour at Santa Cap Bufineka, Bangla News Tour at Santa, the new media, Gatan New Bereg, the new media being an Jofineka, Yep Mangla New Cap Coffee Talk, Satur at Santa Manglani. Abarakabake, Mabeda, Bekondong, Beton in Condora, Alicalo, Almamolu, Media Tibo Molu, Molu Bay, and Jalo Fanalbe Dabijil. Jeweli Manglena New Accompanying Jalo, I Bekonto Alabara. And I conclude Manu, see Francisco and his NGO. I'm extending the greetings of our party leader, who is the Speaker of the National Assembly. He's very gratitude and appreciative of your contributions toward the community of Talinding and the entire country. Kamaitan wala munyintiko partner sol meni alon ko yebro ni ko kono anina National Assembly member solo ay betendo ay bejay kandila lodla nyimma anila bulfo nga su telephone. Right honorable Fabakary Tombong Jatta mu nge balu wa Talinding parce que tay waro na fe tew wa ñu ne xam nañ ne tay mo ne ko state of the nation lolu mo tam mu ta ñew fi waye mu nge won wa Talinding dem xolam ak xelam yeb mu ngi fi ndig wa Talinding la nekk na fi député ñaar fukki at te li nga xam ne loolu masal li def tey bëgg na pour support ko te na ko te di ko support nit bu yàggut rek am na contribution nga xam ne def na ko fi kon ñu ngi gërëm waa Talinding di wane ne moom itam waa Talinding la te kontaan na li nga xam ne loolu masal li def tey. Kamaitan ko mo sutuma to wala mo honorable Fabakary Tombong Jatta ko be Talinding be hako danila ala mabe bali ala jambi kanto be ko state of the nation bi na mo député mo be ko president ko be je ba ko mo be je bi kota bebe hako dan lakando atafana fama metale kanyunyo kaira kusifa ngadi Talinding ni Baboucarr Mansali o samana jambi oto honorable ala tentur nyima ay wala kina jam baraka waye mune Baboucarr Mansali mune def lim def tay yalla ko Talinding la yalla ko development committee la kon ñu ngay gën bu development committee ako niaje Baboucarr Mansali fana be no la bi atalla monsolo la ñu nyima ka anala world development committee le bu ye ñobulo muta oto be wor fana tendula ke jay dinañ gërëm lool mais aussi support bi nga moom la nekk di jokkal ci Baboucarr Mansali akondo lool me o Talib Ahmed Bensouda ba tendula ka jay ñi kamala ko afone support nya ñi ma men di Baboucarr Mansali la lu aw rek la bëgg wax parce que man saaf na as a councilor fo fukki at ak juroom KMC akabe domande ndoro ne ko indi la kanda ta fana ye sanyi tan ni fenke council ya la KMC la council ñi jóge ci ay parti ñoo faré dajé ako council ka bo different party on do men ka benji te suñ fa dajé liñ dé gis moy dem kanami KMC loolu lañ dé gis anu ni ben dajé be ka benje wala mo KMC la ñaatu ta digënté Baboucarr Mansali ak Lord Mayor dafa meloon mel ni lem ak sukar ako Baboucarr Mansali ani Lord Mayor temo aka keta liyoreti ani sukuro man ni kol ka fo la ko demeli de kuleto lila lika li ta loolu wara am moy ne Baboucarr Mansali bu mu mëna def liggéeyam bok Lord Mayor mu jappalé ko mo council ci ngam ñoo nekk ak KMC ako ñay suñu gisee ne loolu mu ngi xew seen diggante dañ ko war a rafetlu ñu gërëm leen santale ni aje ay woto fo ay fenkala mu dajele anu Baboucarr Mansali te yiri wa ko ke no la na masala meola du ñobi je ala waawu bi je oto mewo nge tonto wala nge jey responsibility council mooy pour nga jox sa gox development te mun loo jox sa gox development without the support of the Lord Mayor and the entire staff of the council kon KMC jërëjëf si support bi ngeen a support Baboucarr Mansali te gisee wu leen ko xool leen ko bëti politique positive development ngeen gis ngeen a support development ko ñu leen a gërëm thank you kamay tande wala mu ñindi ko council ta yiri wa ku na fe nola ala tundola na tara mewo la kala mutolo na ala fasaro mantara je oto KMC
kaba si wala me o fakki si wala fodo kulal betu kal tendu kalu jayi wala ne Baboucarr Mansali bono na no nyi doko kendo makasa man dole nan jam Baboucarr Mansali ñu ko gërëm di ko sant si lopitaan bi nga ne moom lañu ubbi tey Baboucarr Mansali ngetandu nge jayi ibina nyi lopitano men dayel nan to le jambi lopitaan bi sa catchment area la nekk te na contribute lu bëre si wér ko yaram bi waa Tali North ñimu lopitano me yalon ko abe dinkira me yalon ko dinkira kuma ba anda be yiru ba na feda dol tan ni silal we jam te lopitaan bi dina wàññi pression bi nga ne ñu moom lañu am ñu Joshua parce que waa Tali boor bi yéen ñu Joshua health center lañ dee dem kon am lopitaan bi fii nii lu am solo la kon waa Tali nii fulal leen lopitaan bi lépp loo leen mun pour jàppale lopitaan mu dem kanam akame itani wala munyiti ko ngayi lopitano muda mbultani mfulo nga kuma yandi kanto sanyi lopitano ba tinako mor kana le men Joshua even kan fin lopitano do kada bundum o betala la so ñinen dol tadi nga muda mbultani mfulo la kon ñu ngi leen a gërëm ñu ngi leen a sant jërëjëf baraka bake baji sura auzu billahi minash shaitanir rajim auzu billahi minash shaitanir rajim auzu billahi minash shaitanir rajim kontanta bake bi Musa nena tay kontana lol na kontano mo ne kontana dem benna banko ñato ko konton na bake nena dina wat suñu njitu rew mi mu president Baroti mi nga xamantene moy president Baro ba konton na la cabinet be mo be ñu ko gërëm diko sant ak cabinet ñepp na la force family be mo be be konton ak force family yépp mu ngi di sant di leen gërëm nim ko tawoto nena gana roro mina lot meyo konton na mu ne di nuyu wat lot meyo anala KMC executive for be ak KMC executive members deputy mayor bijam deputy mayor mu ngi fi bal be konton na nena mu ngi leen di sant bal karo konton na ne ñu ngi nuyu alikali bal ma mo konton na di nuyu wat imam not Tali North nena fo be bal be konton na mu ne képp ko xamantene bota Tali North mu ngi leen di sant me Mansal konton na mi alon ka tel sababo sunta bila di nuyu wat Mansal bi nga xamantene moo sabab mbir mi tey momo indi na lungalom mu ne kenn ku nekk da nga bes na mari la lungo sita mu ne kooku besam su jotee isa tentu baake ya jayi mu ne kooku nañ ko rafetal di ko gërëm di ko sant oto masal be tentu la baake nge jayi yeni effort min kijam mu ne kon Mansal di la sant di la gërëm loolu effort bu mag bi nga xamante moom nga fi def ni Tali North kansulol tambita janna bi foyte nee na Tali North kansulo yi rombo nañ fi wala amoon nañ fi ay yeneen kansulo bala nga ñëw bare effort min kijam baati kansulo kijam waaye yow Baboucarr Mansal sa effort bi benn kansulo indi wu fi xeewal bu mel ni oto be konton na be jayi la baake kon ñu ngi la sant di la gërëm bu baax moom mooy jarta kende a bunda samana community do mu ne képp koo xamante ne nga indi buntu wérgu yaram ci nit ñi itewu jambarol mu ne kon yow jàmbaar nga oto bennatal ni alfal min beebi jam be konton na mu ne kon suñu kilifa Tali ni fi nekk ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp na parti mol min fana bi jam MPP be konton na nee na di nuyuwaat parti am NPP yi fi nekk fii APRC kol min fana bi jam hakkilo be la chamano ka bi jam ba konton na baake APRC tamit ñu fi nekk seen chairman baa ngi fii ñu ngi leen di sant UDP fana la chamano bi jam ba konton na baake di nuyuwaat chairman UDP tamit mu ngi fii ñu ko sant parti o parti be da jang amoy ko mama kande fana la wife bi jam ba konton na mu ne képp koo xamante ne parti nga jógee dégg nañ tamit first lady bu Mama Kandeh tamit mu ngi fii ñu ko sant di ko gërëm be Tali North funding kel fana konton na baake di nuyuwaat youth si Tali North kando ngajele ko nee kon gis na ne yamuta Baboucarr fele mu ne Baboucarr Mansal Ali Abdullah dañ ko téye ci moom fañi hamo soto mu ne Baboucarr ba am ene bu mel nii ka kato soto ka Tali North bu ko defee mu am jëf ci rafet Tali North ka bondi mu génne ko ka itandin na ko di ñu wone ne teknay Tali North la soto moom tamit Tali North la am wota defana proud la Tali North mu la ne kon moom tamit fii la mooy puugaru nag fengo fe a soto lépp lu mu fa am nag sa samanan Tali dina ko mun a indi Tali North fii ko no samplo jele mu ne kon sample boobu gis nañ ko oto mbala partner sol fanan konton kon Baboucarr Mansal partenam sam ñu ngi leen gërëm di leen sant be tentu la baake ñu ngi leen gërëm bu baax almani ñoo si ala jam allahumma amin ya rabbal alamin kan folo be min fola mu ne ngel benn yoon lu ma wax niaje kayro bi nala banko kam boo gisee réew maanaam jàmm mu ngi ñëw ci réew mi
ñaaton ko be banko ko wone kayro sabati ndi banko mu ne kon njiit mi nga xamante moo nekk ci réew mi mooy saxal jàmm ci réew mi oto be petam baro tentu la banque ala démocratie mi aya samna banko ka mu ne kon ñu ngi anabe do ko mi da banko ka ñamo développo atle a samna ñi banko ka neena ko abe do ko mi fanala ngajele olatinna momo ba no ma do foisi amoto yenana ya fa o do ko kinu fina be konne la ka wolke oto be ba kar jarama la baake degelo kan bi ala peto mi be lori mbakko kan mo mi tani gambien ko na beaje hal mai tan nyola hal ma fa nyoy ngalon ne ko petam baro kayro sabata di gambien banko kan oto momo e kayro sotna banda isa samna no janne kayre tinya ye muna fangala oto ba kare mi samna tek ngalon ne ko ban toltal ni not be muna fannala sulma rolim pati ako i kontanta bange kayitandi ko fonni kelbe kata ko keka kayitandi Baboucarr Mansalla sankulo fele miyalon ko atla ka nyim banko ka bar wo sunta nyimanda kayro na sabata banko ka don ko be si tarano jene tonya oto be betambaro tendla fana ba jayila bafra assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh a statement as well. Welcome, Mr. Kamara. The Alcalo and Council of Elders, Lending North, the National Assembly members and the ward councillors of the area, the Lord Mayor of Kanifing Municipal Council, women representatives, the officer in charge and staff of Banyikunda Health Center, civil servants and retired veterans of the government sectors, representatives of the media houses present, the Gambia Police Force representative, line managers here present or represented, distinguished ladies and gentlemen, and all protocols duly observed. Good evening to you all. We have gathered here to grace the inaugural ceremony of Talinding North Community Clinic as part of the collective efforts made to ensure quality health service delivery for the facility catchment area population and beyond. Today is more than opening of a health service delivery building. It is the beginning of a new era in the health and well-being of this community. The clinic represents hope, progress, and our shared commitment to ensuring that quality health care is not just an opportunity for a few, but a fundamental human right for all. Access to health care is one of the most fundamental pillars of a thriving society. When a community is healthy, it is empowered. Children can regularly attend schools. Parents can work at ease to provide for their families, and the elderly can equally live with dignity and care. This clinic brings essential services closer to the people by reducing long travel distances, easing the financial burden on individuals, families, society, and the country. This achievement would not have been possible without the dedication and collaboration of Talinding community, the donor partners, Mr. Francis and team, Ministry of Health, and other stakeholders. I would like to express sincere gratitude to the government, development partners, healthcare workers, and all stakeholders whose vision, resources, and tireless efforts made this dream a reality. As we celebrate today, let us also remember
that a clinic is only as strong as the people who sustain it. I urge the healthcare staff who will serve this important clinic to serve with compassion, professionalism, and integrity. To the community, I encourage you to take ownership of this facility, use it responsibly by supporting its maintenance, support the staff, and continue to advocate for more resources for sustainability of the healthcare services. Let this clinic stand as a symbol of what we can achieve when we work together. May it bring healing to the sick, comfort to those who need the services, and a hope to every person who walks through its doors. Once again, congratulations to the people of Talinding North. May this clinic be a beacon of hope for the sick and serve you well for generations to come. Mr. Chairman, distinguished ladies and gentlemen, the efforts of Be Human charitable organization, government, and the World Development Committee and citizens of Talinding North in the diaspora, as well as friends and donor partners of the community, have greatly helped in transforming this clinic to a public health facility that is easily accessible and will provide healthcare services to a wider range of communities beyond its operational area. The Regional Health Directorate will monitor and supervise staff and services rendered to the public. In conclusion, Mr. Chairman, as a health region, we want to register our thanks and appreciation to the donor organization through its director, Mr. Francisco, and team, citizens and friends of Talinding in the Gambia and in the diaspora, Ministry of Health and other stakeholders for contributing their quota towards the structural transformation of the clinic from inception to present date. We are counting on others to follow suit and emulate these gallant frontliners of development. In the foreign dialect, I say, merci beaucoup, gracias, obrigado, ala baraka, jërëjëf, ajarama, emetekat. Recognize suñ jabar mooy jabari councilor egsi na moom tam mu ngi si biir nit ñi fii nii mooy awa buuri kiram ana ji ana moom yow dëgg la babar foo si nee nii Talinding North si yi nga xam ne Francisco def na ko Talinding North te mention nuñ ko woon mooy cultural event boo xam ne waaw daf ko di organisal schools every year. Démba lañ defoon the second edition. Yàlla def waan Nafa nursery school ñu wiin ko. Tey gaa ñu ne dañ bëgg a ñëw entertain waa Talinding North si seen performance, entertain mayor ak all the dignitaries yoo xam ne ñu ngi fi toog tey. So dinaa bëgg a invite waa Nafa nursery school pour ñu ñëw defal ñu a little performance. Nafa Nursery School, welcome.
very much. Ande muy ana mu ngi fi mu wax si wali jigéen yi ana welcome. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam wa rahmatullah. Ka ita andi ko ase wota abe jama be kontonna. Abe jama be jayina. Kabe ala brother Lord Mayor kontonna. Abe sato wal kalo kontonna. Be alfa ma be dal be kontonna. Ako abe councilor kontonna. Aka another partner solo Francisco Nyolo. Aka be konton dero kala bela badi musolu. Ako amira ko Mansali nyinke itolu musolu le. Ako kaatu ko musolu itolu kadi ni wol topoto. Oto Mansali abaraka. Ako Mansali abaraka bake. Akaba fule ko nyinte keda kusanyanati. Wato wati akata kumande kanyumbunya be moto ka kumande. Area bi yep muy Talinding not kontaan nañ. Ako to Talinding not ngol sewota. Di gërëm di sant ñëpp nag. Kabe tentu kabe jayi fala. Di nuyu nag suma moromi jigéen yi bu baax. Akabe amonyo musol tentu la bake ke jayi. Baax na jërëjëf. Ako ta na baraka bake. Si kaw loolu dinaa bëgg a invite ki nga xam ne moo waral bis bi tey mooy honorable councilor Baboucarr Mansali kole la mooy nga xam ne waa Talinding North foog naa liggéeyam réeré wuñ ko mbir su ma waree toog fii ok comme que Lord Mayor ne dafa bëgg a wax bala ale la mooy ngale fa ma gis nga ku mën a wàcce boppam doo la fa njaay wax ku mën a borom sant sa borom sant sa borom dëgg la depuis bu mu ñëwee KM moo ñoom Baboucarr waaw nekk na ki nga xam ne jàppale na Talinding North because most of suñ projects yoo xam ne dañ fa dee dem si njiitalam gars dañ ko dee endorse am na yi nga xam ne nag comme du mun a ñaaka waaye ëppa doole bi yëpp dañ ko endorse su ma duggee KM ak Baboucarr ma dégg mu naan ko may boy daf ma dee kontaan because daf dee wone ne seen diggante ratax na despite the fact ne bokkuñ benn political party kon loolu Lord Mayor moo ko nangu Baboucarr tamit mu dooleel ko si kaw loolu noonu so Lord Mayor ñu ngi laa ne welcome again to Talinding North because this is the first time Lord Mayor Talinding Amin Ben Souda Thank you DJ. Thank you DJ. Thank you very much. Thank you very much. Baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh. So gisee ma ne ma wax bala Mansali. Ako ni aje ako adani roke afulay diamu tene Mansali be diamu la. Parce que Mansali ku ma jox cër la. Ako kadu Mansali mo molde me abunya bake. Ba pare tey besam la. Anu bi mo Mansali lu ngol di fana. Kon moo tax ma ne man tam naa ko doyloo cër bi. Ako wata fana be abunya murda Mansali kam. Mu mujjee wax. Ate Mansali si la ban diamu la. Ba pare mu ubbi clinique. Asinata kana lu tano daayele nye. Kon maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Ako ta be tan do be jayi. Di nuyu imam Talinding. Akabe Talinding imam tetula bake. Di nuyu alkali Talinding. Abe Talinding alkali tetula bake. Di nuyu député mayor Tidiane Diallo. Député mayor Tidiane Diallo tetula bake. Di nuyu National Assembly member Souleymane Jammeh. Souleymane Jammeh na député baka tentu. Di nuyu political party yu fi teew yëpp. Political party yol men bebe ma ben njaay be tentu. Di nuyu jigéen yi suñu yaay yi. Ay musol tentu mbama ñoru. Tey seen bés la. Ako bi ma lu lu ngolati. Ñu leen di sant di leen gërëm. Abalu tentu la kalu jeyi. Di nuyu kilifa yu fi teew. Abe alfa ma be la te kondonna. Di nuyu political party. Abe political party yol tentu la. Doore ko
ko Mod Lamin Baji kaba Mod Lamin Baji da former councillor APRC ani former councillor APRC the new chairman of National People's Party abe chairman of National People's Party the new chairman of United Democratic Party chairman United Democratic Party man tam maa ngi nuyu suma chairman Modou Kujabi kate fana bala chairman o konton na Modou Kujabi nekk UMC Modou Jabi mi nga xamantene wala mi UMC la chairman ko do KMC di nuyu suñ papa Aliou Diadio suma xarit ako Aliou Diadio fama ba tantu la bake suma sister di ko nuyu Yama 1000% APRC iwe yow deug akabe Yama konton na 1000% APRC di nuyu suma sister ababar mo so konton na First Lady GDC ako First Lady GDC Ana Kande di nuyu ñu nga xam ne abe mo konton na me alonko ñoo jàppale Mansali ba lii am wala Mansali ma koy fañu soluta mooy Mr Francisco wala Mr Francisco Cabildo de Gran Canaria ani Cabildo Gran Canaria yàlla leen yàlla fay seen Allahumma amin ya rabbal alamin the new CEO of KMC abe KMC la CEO konton na the new WDC chairman of Talinding North WDC chairman Musa Lee ku nga xam ne moo ñu fi teg me ya loko wala Bessi Jang suma xarit ateri suma boy ala boyo ku nga xam ne depuis mu ñëw Talinding me ya loko kablana de Talinding yokkute ak jëm kanam rek lañ ko gisee ñaato ta ani la faro do na sodra mutna pour nekk minister of health yow degal ako to Baboucarr Mansali hani minister of health asa palaso samanol mooy Baboucarr Mansali wala mo Baboucarr Mansali ti ñu ne bu gërëmul nit ako mo ko mo Mamadou Diaye doo gërëm yàlla wallahi taala fa mo Diaye la no man bu ma ñëw KMC kabila to bina KMC 2018 fekk maa ngi ànd ak ruling party wotuma to fana be ni Masakunda be ñobo Mansali mi ngi ànd ak opposition Mansali ni opposition be ñokam wonte ñu ne aduna da nga def nang bari ko dunia ka dama dorong nga tey foppi lu ñu boole mooy liggéey mais ka fu ñoma wala dokodi parce que lu xew 2021 ando 2021 meketa Mansali boka ruling party Mansali 2000 ruling party man nekk opposition ada fana be opposition do digante su ñaawoon ako naatare temo mulu ñewata kon man duma fi taxaw ako to biata lolo jang kon liggéey moo ñu boole ko to do ko le ka fu ñoma suma election 2023 tela election 2023 yu bari tumal nañ Mansali mo jamaay Mansali tumile de ngir suma digante moom ko buri temo kamara gaay ñi ne man la moo jàppale ko Mansali o garba be sude la ko yu bari tumal nañ ma mo jamaay da fana toñe ngir suma xaritoo Mansali ya lo ka da fana Mansali teria Mansali la nekk di jàppale ko me be sude fana be Mansali de te gis nga yàlla lum dee def bari ya jare menke bokkuñ parti imande parti ola ne ñun ñaar yëpp ñu gañe bari beno da gañe si ànd rafet ay taño ñi ma ànd jaama ani kayra to ànd liggéey réew ani do ku bakku do ko si loo mun di def ana aduna mo be menke la dunia ko def ko si yar ak teggin isa ka hormone buña ko si loo mun di topp aduna ibe dunia bu no ma ñawña topp ko si dëgga isa bula toña no Mansali suñ ànd dëgga to la man atene Mansali taño am toña rek kan suñ liggéey yoon la andi la do ko musla ten ngol duñ dee ragal ibuka sira duñ tiit andi ibuka kita fara fara Gambien ñoo ñu teg foofu andu fara be no dije mais inshallah kon ka ñi ngi am place inshallah comme place so la Gambien yi la ñoo liggéey ako rebe do ko kala Gambien ko Baboucarr Mansali gàcce gaala Baboucarr Mansali abaraka baake sa gannaaw aka be ko ma na liggéey ak yow ani be do ko kala gën a développe ko Talinding ka batal ni yirwa haya height fo fa ta bi sant sant do maa ngi leen di congratulate ko ta bal tan lo ko dege ci seen clinique bu rafet balu jayila alla clinique kutola am naa ne time bi moom kalo ko sai waa KMC yëpp nañ fi ñëw KMC be bi na jande pour njëriñoo fi fo pour kana na fata pour liggéey clinique pour ka clinique ko doku sa ëllëg nga liggéey ako yekela sama na dida alaaxira nga ila liggéey la kere ko la dida kon Mansali yàlla la yàlla fay arja Allahumma amin ya rabbal kon alamin naa imal suma kaddu kabara ko moda na ja di leen waa jërëjëf ko fa la ko ala baraka di waa Talinding ko fa tan ni kolu bi ma ñëw fii kabra na ta ja nekk di fi ñëw kala kana ja rek ngeen ma woon ako ko da mari tan kooka rek ngeen ma woon badi ya dorom ànd rek ngeen ma ani woon tanyo ya nyimma maa ngi leen di sant si oda bal tan la wala kalu jayi wala baraka ben suda loolu soo see ñu ne Hero Fouta Togo kon Kalifa Mané ak sa team bi am ngeen liggéey because seen clinique bi pare na te dégg ngeen liñ leen sas yéen mi liggéey si clinique bi so ñu invite honorable councillor Baboucarr Mansali moom tam ñu joxe statement tam
Majesty. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. The Alcalo of Talinding, local government authorities present, college councillors, religious leaders, elders of Talinding, invited guests, party chairman, Yai Compins, sub-ward chairman, Dom Carillo, the international, the corporation, the Grand Mr. Francisco, the director of Saint Humano, to be human, Yai Compin, sub-ward chairman, ward development committee members, youths of Talinding, distinguished ladies and gentlemen, my dear Honorable Council, Lady Councillor Ramatulai Fati in present, my dear people of Talinding North, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is indeed an honor and immense gratitude I stand before you today to make a significant milestone in our community journey towards progress and development. Today, we celebrate not just completion of a physical structure, but the realization of collective dreams that will shape our world's future for generations to come. When I stood before you, seeking re-election for my second term, I made a strong campaign promise to prioritize the health and the well-being of our families. I believe that health is wealth, and any leadership that does not prioritize its people, physical viability is incomplete. Today, I am honored to announce the successful completion of Talinding North Ward Community Clinic project. This project stands as a testament to the fact that when we make promises, we keep them. It is served as a beacon of hope and model of early childhood to support in the Gambia. No great achievement is reached in isolation. This endeavor was made possible through the generous and unwavering support of international solidarity, international Cabildo the Granarians, in partnership with Saint Humano to be human. Your commitment to our vision has transformed this site into structuring, healing. We are also profound grateful to the Ministry of Health, which will oversee this facility operation and ensure that the care provided here meets the highest national standard. Inspired by standard for excellence by world-class health institution, we are launching this facility with a clear strategic roadmap. For now, this clinic will operate as Reproductive and Child Health RCH Clinic. Our immense priority is the safety of our mothers and the healthy development of our children, the future of Talinding. Much like the great institution that start with a specialized focus, we do not intend to remain static. My office is working tirelessly to improve the service and the facility here. Our goal is to transform this center into a fully service community clinic capable of addressing a broader range of medical needs. As we commission this facility, I must remind us all that this clinic belongs to you. Modern infrastructure requires culture of maintenance and care. I urge the community and the health staff
to manage these resources with utmost professionalism and diligence. As I often echo, by visionary leader, the quality of nation human capital is the greatest asset. By investing in this clinic, we are investing in the productive field, the longevity, and the prosperity of Talinding North. As I conclude, I want to thank the Ward Development Committee members, the youth, and the elders who stood by us during the construction phase. Your patience has finally borne fruits. It is now my singular honor and privilege formally commission the Talinding North Ward Community Clinic to the glory of God for the benefit of the people of Talinding. Thank you, and may Allah, the Almighty Allah, bless Talinding North, the Gambia, and all those who contribute to the success of this program. I thank you all for your kind attention. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable Babukar Mansari, Minister of Health. Nena munglendi keram dilen sant. Benna banko nyaton ko konton na minkeda His Excellency President Adama Barrow ba konton na medwala alma e Cairo so. Amin ya rabbal alamin. Na e Cairo so don telbebo Cairo le so. Mone mungen nuyu His Excellency President Adama Barrow mun ko ñaanal bu ba so amé jamm ñun ñepp dinañ am jamm. Benna party leader konton na the Right Honorable Fabakar Tombong Jatta. Jemi wato Honorable Fabakar Tombong Jatta mi nga xamantene moy sen party leader. Benna regional chairman o konton na be janne ba tentula ba jayla ala najam. Mo ko nuyu sen regional chairman tewaay bu rafet ci ñun fi ñu ko gërëm diko sant. Benna chairperson o konton na the first female chairperson for Talinding Kunjang mingeda Ajaratu Fatu Jaju Timba Kondona ala nyato kaya Ajaratu Fatu Jaju female leader ñu ko gërëm diko sant bu baax. Ani momo be APRC Talinding constituency accept ko nek APRC ci Talinding constituency APRC la karola benna deputy a party leader kondona mingeda bori LSP Koli ninga kondonga APRC mu me kondo mone di nuyu wato Honorable Bor Koli su ko nuyu rek nuyu na wa APRC ñep benna alkalo kondona ba famara baji ba kondona ba tendula ba jayla di nuyu wato suñu alkali Talinding ba famara baji mu ko gërëm diko sant bu baax ni Talinding alfal ay mil me mobilize inata ñimbe ngodo kam fasa ka kenni hañita pour ka diamu ka fokono di nuyu wato kalifa Talinding yépp surtout kalifa yi nga xamantene ñom ñew nañ fi diko faral diko jappalé ci jotaay bu melni tay bo baji la ñaato kaya koto ni alkalo ye bambu ay semmentu ya imanya na sila la fenna imu alkalo di imu ñaato ko di wodo be duwa kele baji kunda ko bidongol alma ale al sima al memeja ale meja bin ya rabbal alamin neena ciap ko xamantene yan ci dekk ba dal alkali mbot la waro ragal dara ay pa wa delegation mi nga xamantene mom la alkali yoni fi dalé ko ci kilifa def bo baji kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñi nga alkalo fodrong benna alkalo kondonna mi alon ko atelen kanu afandi ako ate lafta fon ngake la kansulote min keda alkali tijan jaju ba kondonna ba jaju mambure mune di nuyu wata tijan alkali tijan jaju mi nga xamantene daf ko bëggal bopam nak mune dafa bëgg sax nga nekk suma kansulo ci wol jox suma fi wala wata ci side bobu dafa bëgg mu nekk sen kansulo kon alhamdulillah moy kilifa bu tok ni kon jërëjëf wala be sida danate benna balantol del balus dagi janna president o abe nyimbe ngodo mba tendula mba jayla yankuba mane mbabula wayna de insumne ba babel biyani be nja insumne ba babel again way Babukar Mansari de na ci ciosan de neena mu ngi nuyu balantoy di len gërëm di len sant surtout bi nga xamantene way naka sen jiite bi way jaar na ci sen kalama de jaar na sen kalama de ituru simta itur o simta yo bismillah o malo ko yebala daga o mayno mamwe mange be mo konton na mi alon ko bi momo lafta fengo fenne jam na duwate adua be jabilan nena mu ngi nuyu ko xamantene
tepo ko hamandara lo buka jota bi inshallah ko sura ñaanal yalla inshallah di ngam tunulu inshallah be jabila be bay ñaka ila moriba abe yimbe ngoto imam drame ba kondona ba tendulam ba jayla abotana fo bay ñaka akonna kuole diataay kunum ko drom ngabota jenga la karambungo yela gali anata yimbe ngoto anala delegation ba imam drame be tendulam be jayla nata idu atalini kole momo nata jang aman chendia ale aso jata kendia momo nata jang ama mus kewa sodo ay kewa sodo nata jang ko nyaado dala ay nyaado da sodo momo bi jang ko manyola ye manyo so Babukar Mansali nale yedu ada ni jawo duwa be hobula bage ani chaba men se sanyi ta woro wala si alma be la manyo ko skone ya be na boy sol be kontonna dimi wata ndaw yem Aliou Jeju Yaya Kujabi Jibril Baji ibebe no janni tata ñil be mun na boy sollet ni ngay commande drom namo ibe ka wulle na deug la balbe ak ndolaj la deug la men natti jal neena di len gërem di len sant men natti jal natti jal ngeje janne yorobi janne natti jalem namo dona fana bijan natti jalem balbe kon alla dindingo fele bal tendulam bal jayla baraka Mbamal kondona ibe nyimbe ngoto Mbamal kondona bijanne nasira kadi mansal bafala ala baraka ngal jele baraka almanna juna bari kontanda neena mu ngi leen di gërëm di leen sant surtout ñi nga xamante ne ñoo ko jàppale liggéey ci WDC members yi ak suñu yaay yi suñu jigéen yi kon Baboucarr Mansali nee na tey ministre of health nee na moom kontaan na loolu nag tole kafol mbal kontaan na ndabe tole kafol nale ajen kam maten ñende tiñaan yela naso fay kam fana ke da tole mu ne boo gisee boobu ngeen cee dof mu ne dof mbooloo bi ñoo ko sànni si seen saafara bi moo tax mu bari meññar mbe kafo konton na miya lonko birin keta kansuloti mam fen soto itelle keta kafo foloti yemuta fati moti jen se mi wuluno nema kafo mbal konton na batendula kon mbootaay Neema mu ngi leen di gërëm di leen sant bi moo nekk kansulo bu njëkk bi ñi ñoo ko jàpp bàyyi mu ne mënut a jur fa kenn waaye da ngeen ko téye si seen kilifa kon mu ngi leen di gërëm di leen sant mbe fa kafo fana konton na birabe during ko meyo min foja yen to tinya konte mbuga na manza kunda fasa fo ya ke ni moja maya kodinna molle ben koma yen fasa iga fo ne Mansali kafo banna baji la nyaato ko yakoto ba fa la bara mu ne mbootaay Mansali mu ngi leen di gërëm di leen sant comme loolu meew li mu fi waxee rek Mansali yaakaar nañ ko tuuram mu ne du dee topp ci gouvernement mu ne yaakaar nañ ko tuuram waaye mbootaay bi ñu ngi ci gannaawam kon mu ngi leen gërëm di leen sant ci kilifa teef mi nga xamante ne mooy former councilor Banna Badji moo jiitu ci loolu Banna bu doon ne mu dee jee moo doo bi yamba konda mbella ba naatel konda ka nyuma konda ta bedial be mo be tendu lambal jena ni mo to fo yen understand konda dale fa tambita tabir lan bal tendu lambal jena o ma gaw njomba safi famfam Baji kunda njomba safi muyu tu muyu aloli biba omba safi famfam wa marte jili fidi kunda isnale fi mangle na tendu di len jay baraka Pelindin Central Market aja mba fofana mama fofana mbel konto lambal tendu lambal jayla baraka the journalist the media the print mbal be tendu lambal jayla baraka bi atelente kango jamfandi be fongo fento mol ga invite kata interview la hani transo bukadila mbal be tendu lambal jayla the media house mba fana ko ala baraka thank you very much mbal be tendu lambal jayla na chiamano fana bijanne talindin note Idrissa Kolimbe fana konton na be tendula be jaila the World Development Committee bal be tendula bal jaila be fama amantara jang be duwa kala e min kedo hoya bayiti alman nima nin kafar kala e anin defo kanu mo min keda se usardi alman ila jongo sonia anin sabande frel to mal mu be bal be tendula bal jaila the World Development Committee mba fala laka ala baraka albe nato UDP ngafele ko this year ni amoy view alliance olende ako UDP ako ni amoy view ako UDP ngako jendende ni amoy view alliance olende mbe na family kontonna mbe na muso kontonna
annin dingol ibena ta janne nyima baji njomba safi famfa ya njomba safi famfa. Thank you. Kontanta bake momo komandiro young understand kontano le asab borindino nin sawo ngai momo to komandi andi yama ini milieu tabiro ke to le kafo bal be kontonna bal tendula bal jana Obama be kontonna be jaila mobilizer general of APRC wado sutira pour que raj kono to jibe ngado ko minga aliyam fama Lord Mayor, Deputy Mayor, the councillors of AP, the councillor of KMC, Balkondo Nambal Jaila, thank you. My boy CEO, Tendulambe Jaila, thank you very my much. advisors, that Uncle Ture, former councillor, wow. Thank you very much. I really appreciate Councillor Tijan. I'm telling thank you very much. And the Alliance councillors, my boy, thank you very much. I acknowledge your presence. I am happy. Francisco, Naba, Rusio, thank you, and your husband, thank you so very much. Regional Director, Babule Ala Barakan Kontanta Bagen, and B, Nimu Kontanulti. Wallahi. Ngalaido leke, Mulaido le Timbandia. And Nufanam, Namimfo, the Barakala, Be Mansakunda Fanan Tendulam Be Jaila. Bari mansa kunda la bulo wala ka deni regional health director ti ay ko magol fojanne mi intelligence sola do ko lal min mina jang ite lebol provide follow be jang kala minute musu konaman dindingol wolle follow mina jam follow mi o sabu man salni musolle man salni lafta musolla bagel ni aja be jang atelle wala man la ka aleta fo Serekunda wala Fajikunda la kata nosla la alena jan nosla and on the school administration they are representatives who are here Baltendulam Bal Jaila, the 3 schools, the 4 schools, the senior and the 2 primary school and the upper Bafaleva ala Baraka ko Musa Yafo Nyaming Atabela, the senior school by inaugurated under the leadership of His Excellency President Adama Barrow. Baltendula, Bal Jaila, Lord Mayor, my boy, thank you so much for coming and grace this occasion. Kontaan na be xawma lu may wax degala ñun yalla mo ñu boole comme noko waxe bokuñ parti man luma gis moy KMC luma gis moy talinding lo leen buga su fekke moy moma ko jox dina ko topa be topa ko dara du wata ma delu gata lolu tawut ma boka mo parti waye liggéey rek mo am solo mais yow bu ne ko UDP the same thing mu ngi nekk fenen the same thing moy continuer anata li ngeen gene ma ci place bi waye suma gisee lu ba dama ko dem topa te lolu la gom Gambia lolu lañ wara def dañ wara and ñu liggéey président bi tam non lañ ko wara jappalé Lord Mayor kon jappalé suñu Excellency di président Adama Barrow ñu liggéey réew mi wasala wow ben certificate to Sir Himano so did I invite both mayor and deputy mayor pour ñu ñëw join ak CEO pour ñu ñëw join honorable Baboucarr Mansale ñu jox Sir Himano seen certificate bi flash copy yu rafet yi ñu leen defaral nii gaay Sir Himano yi bi bu association bi la this is a token of appreciation. Yeah. This is a token of appreciation from the Honorable Councillor and his Ward Development Committee to the NGO Sir Himano to be human. So Honorable Paibu Soko, Munga join guy on behalf of the Ward Development Committee.
TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten Sayonen